mu ne Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sama Serigne boobu ku baax defal na ma lu ne wallahi yàllaa ko dogal benn waaye dafa ne ko wàññil wéetaay bi mu ne ko su ma génnee nit ñi ci lay wéet mais bu ma nekkee man kese du ma wéet et c'est la vérité wéetaay mooy faj aajo du mbooloo gis nga boo miinee wéet ba sa ruux connecté wu ku la woo wax la aajo boo ne tekk mu faje nga kon ne dox sa soxla moo tax maam Cheikh wax ni listixaar dafa xew bi listixaar dafa xew bi ñaan dem tëddi pour gis dara mu ne dafa xew bi ñu ne ko lu am mu ne jàng li ngay jàng ne tekk yàlla yebal ku la jox solution te ñaare dina nekk Abul Abbas Ahmad Tijani wala Seydil Wujudi sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikh Seydil Hadji Malick wala Cheikh Al Khalifa wala sa sëriñ bi nga jox ku te fekk dundatul wala mu liyaar la sa sëriñ nit dem na Casamance gis sëriñam ne ko topp ma te sëriñ ba génnul Dakar te moom mosul dem Casamance te xamul fu mu jëm sëriñam ommat ko ba ci biir kër ga mu ne bi mu war a dem gisatu ko wallaay mais concentration boobu nit ki di nekkee mooy def tasrufaat noonu moo tax ku naan ñëpp a yem am na ku la neexul ku naan bu nit ne oustaz Lo macha allah ku mën a gàmmu la nga ne gàmmu ñëpp ko mën oustaz Lo moo la neexul rek ku naan ku ñëpp a yem am na ci ku la neexul donc nañu dox dem ci spiritualité te ku bëgg dem ci spiritualité parce que il faut retenir une chose lu dul loolu ku ci nekk perte la ku fexewul bu ñu fexewul jubóog suñu borom lu ñu nekk sànq nañu parce que lépp dafa jeex tout léegi nag Jibril lan la xemmem Pambas xam nga lu mu xemmem xam nga lu mu gis ci lawhul mahfuz dafa gis yàlla yiw bi muy fay mère ak Aïssatou Diagne bu jubóole ñaari nit mu ne ko yàlla dimbali ma nga dindi ma ci statut malaaka def ma statut nit ma wër ci kaw àddina du ma julli du ma woor du ma def dara damay jubóole ay nit rek dee dem àjjana te ndax loolu lañ ko wan lawhul mahfuz tey lu am tey yàq ay diggante waxante lu ñaaw di desus moo tax l'islam dàq agent secret dafa xaram mutlaqan kuy liggéey boo moti balaa ngaa dee di nga torox limbe ci nit ñi rek topp père Ali subaak ngoon bu dëgg bëccëg fii la dugg fii la dem xam nga di limbet nit ba xam lu muy lekk te alquran ne la wala te jës sa suu te aka bari ci jigéen ñiy sëy téléphone baag jël benn logiciel espion en copier ko sa téléphone jëkkër wala moom mu copier ko ci sa téléphone waaye yow lan ngay vérifier fekkee wóolu woo fasee bien que nag il y a 121 960 divorces au Sénégal par an c'est grave hein donc 90 260 demandés par les femmes jigéen ñaay dem ci tribunal dañ ñoom dañuy tas 90 000 sur 120 et quelques mille divorce ci réew mi ñu bëgg réew mi jax du jax gis nga may wax lii bind leen ko tey et je défie quiconque ci média lay wax name leen ku leen neex ci bopp réew mi du dox billahi alladi la ilaha illa huwa rabbul kaabati bu ñu soppiwul jikko yi réew mi du dox Dieu ne se contredit jamais jamais au plus grand jamais nee na toujours dama leen di jox koo xam ni ngeen jikkowoo lay jikkowoo di leen duma parce que déggul leen ma c'est tout. Les gens ont beau manifester mais tant que ñun changé wuñu yàlla duñu changer il faut une prise de responsabilité individuelle d'abord après familiale puis sociétale
nañu bàyyi daw responsabilité saaga Serigne Seck dal ci kaw Macky Sall dal ci kaw Ousmane Sonko, ça ne règle pas le problème. Le problème c'est nous du kenn ñun ñoo jàggul. wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. yàlla ne na li ma tëral comme système bi tax ngeen am jàmm boo leen ko respecté wul da ngeen di dëkk ci àdduna bu jafe te boo leen dee dem safara. alxuraan la te yàlla ne na bu penc jubul ma dénk leen nit ku jubali. waaye bés bu penc mi taxaw yi ñun dañoo fas yéene jub yàlla dénk ñu njiit bu jub. inna allaha la yuxayyiru bi ma bi xawmin wa hatta yuxayyiru wa ma bi anfusihim. salaam. waaw dëkk gaa ngi ne fànn ci alxuraan dàng mais kenn nangu ko tudd. le Sénégalais a une mauvaise manie, c'est de rejeter toujours la faute à l'autre. diw la li ma dal rakki moo ma xoolee nii moo tax lii topp ma na ma Adama Thiam lekk gëm ma jox mais moom defi mu dara de. te est-ce que xam ngeen la moo tax jinne di gudd fan. waaw xam ngeen parce que bët nit du tegu ci kawam. waaw bu bëtu nit doon tegu ci kaw jinne mu gàtt fan. te nit a ngi xeeb bët. ak a bari li ci nekk lu yàlla wax ci alquran wa in yakadu allazina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikr wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. bët la tudd. kon mbokk yi jikko yi nañ ko xoolaat te ñu na jigéen ñi ngeen téye seen sëy. man duma waxtaan mukk quelque soit jotaay bu ma dem ci àdduna te soññaatuma jigéen ñi parce que mbir mi yéen la du ñun. ce n'est pas nous. Dieu a dit ouvertement dans le Coran les hommes sont faibles. mais c'est Dieu qui l'a dit, on l'a pas dit. et nag on le reconnaît. ah on le reconnaît kay. les hommes sont faibles ndax yow jigéen day romb ragal ju la guddi gi doo nelaw. wala bu romb la piis la rek nga daan da métti aani xam nga booy bi kan la mu ne non kii dafa ñëw cabinet waaye mais grand jàpp ci père présenté ma xale bi yow benn piis rek te yàq li yàllaa ko wax de yàllaa ko wax waaw déggoo ko naan xool ma rek ma dee man waaw man boo ma xooy rek ma dee ah déggoo maa ngi dégg imam Moussa Gueye ci laay kiiwee ñu dem julli ji suñu paree àggale 30 minutes tëj imam Moussa Gueye damay dégg muy nettali mu ne benn soxna dafa ñëw ne ko waaw yéen subhaana rabbika rabbil izzati pour lan la mu ne ko moom la ñuy tëjee ñaan mu ne ko kon loolu la ndax man sama jëkkër dafa ñemee werd te fi muy toog di werd dafa xaw a jege duus bi léegi man bu ma sangoo ba génn tarax laay def samay affaire mu ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun mu ne ko kooku daa xam li xay xam nga cat mënta passé lool ak koy ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun te nee na moom li ma jaaxal fu mu ko fekk rek bu ma rombee ma subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun ñun tam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ñu dem julli ji ñëw àggali parce que dañoo defar ay ndogu pour yéen ku mën yeew yow tamit après yeewi nañu